Votre programme préféré vous est offert par Megawin. Orange. Oh yeah! C'est la rentrée des grandes marques chez Soumari.com. Ak les promos 2 weeks, am leen ay produits mucc ayib ci njëg yu doy waar dans toutes nos boutiques et sur www.soumari.com. Mais leen ma nopp bu baax bi ma xibaar leen ay téléphone portable ci prix yu exceptionnel. Itel S16 Pro à 52 800 francs. Ñu may la AirPod TCL 20Y 64 Go à 76 900 francs. Samsung A12 à partir de 86 500 francs. Huawei Nova 8i à 198 000 francs. Des produits électroménagers de haute qualité à prix réduit. Téléviseur Smart 32 pouces à partir de 110 000 francs. Ñu may le ventilateur. Congélateur horizontal 102 litres à seulement 115 000 francs et la livraison elle est gratuite partout à Dakar. Un home cinéma à partir de 80 000 francs. Wali neexul te yemul foofu de. Retrouvez nos friteuses à air qui vous permettent de cuisiner sans huile à partir de 47 900 francs. Dingue! Des ordinateurs portables à partir de 165 000 et des splits aussi. Mani daw leen gaaw balaa xéwali di jeex. Commandez leen directement ci suñu site wala ngeen woo ñu ci 33 842 25 05 78 636 56 20 wala nga dem ci Soumari bi nekk Bourguiba woo leen ci 33 824 72 73 wala Soumari bi nekk Parcelles Rond-Point Casba woo leen ci 33 855 55 00. Mani ak Soumari jaay lu yomb saa su ne te wóor. warga gaynde ma warga réew mi ataaya bee gaaw a fuute neex na ku mos mosa warga gaynde le petit champion warga bu baax bi mooy Warga Gaynde, le thé des champions. te yokk cawarte warga bu neex bi mooy gaynde ataaya bi amul morom moom lañu taamu ci kër gi taamu ko ci xew yee koñ bi ndax dëgg li yomb Warga Gaynde, Mos Mossad. warga gaynde le thé des champions Warga Gaynde mooy Mos Mossad. Bul xaar jouer ngir nekk benn winner ak Megawin mën ngeen a gagner 100 000 francs bés bu ne 1 million de francs ay bés yu ne ñeenti Toyota Starlet oto bu tooy xet bés tàq ak benn kër Kalia bu yanj yónneel gaaw win si 22 722 yoon bu gën a baax ngir am ndam mooy jouer si Megawin. Orange. Bonjour et bon midi mbokk yi mbaa jàmm ngeen fanaane ñu ngi leen di nuyu gërëm leen ci ànd bi ak télévision Futur Média gërëm équipe yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci suba ak léegi 6h30 9h rédaction bu télévision Futur Média ci formule bu bees bu Info Matin bi ñu jeexalee nag jëloon nañu pause ñu doog reprendre ak programme bile di midi plus exactement midi moins mooy doog a jot ñu ngi fas yéene ànd ak yéen jëm julli juma. Ginnaaw tey tombé na ak vendredi 5 novembre 2021 décembre c'est dans quelques semaines te ku ne xam na ni décembre moom saa yu ñu ci tollee rek day nekk ambiance su fête ci dëkk bi yëpp puisque dañuy jeexal 2021 il s'est passé tellement de choses ci at bii ñuy bëgg a génn et on a très envie de découvrir lan la 2022 di ñu réserver bon on va pas commenter ci fin d'année puisque yegg see guñ ci mais ñu ngi novembre
novembre quand même et que fin d'année bi c'est dans quelques semaines ñu bëgg dellu si waat ak yéen ni ñu koy defee chaque jour malheureusement démb dama daw télé buissonnière laa def je pense que dinaa recevoir call wala demande d'explication lu ko mooy tey je suis là pour vous accompagner jusqu'à 14h heure boobu la nga xamee ni dinañ leen woon en direct julli juma tey bi daañu recevoir koo xamee ni ci xale ndongo yi la bokk bërki démb àjjuma bële passé gis ngeen ñi recevoir nañu fi Baye Cheikh tey itam daañu dalal beneen gone goo xamee ni moom it ràññee nañu ko bu baax ci xasida yi xale yi ci daara yi nag faaw ñu leen di waxtaanee ndax bëri na ci ñoo xamee ni boo leen séenee rek sa yaram dafay daw nañu mel ci comportement ak la ñuy jàng ci alxuraan da ngay bëgg sa ay propre doom mel noonu moo tax ñoom ginnaaw ay exemple lañu dinañ leen di recevoir de temps en temps ci Midi Plus bile et puis ci kanam dinañu recevoir Mame Fatou Ndoye Traoré pour waxtaanee match bi nga xamante ni Sénégal mu ngi koy préparé ñaari match la bu njëkk bi Sénégal dina ci football ak dëkk bi di Togo 11 novembre bi ci topp ñu koy amal le 14 novembre diggante Sénégal la nar a nekk ak Congo Aliou Cissé ci waxtu wi ñuy waxee ak yéen mu ngi tànn ñan ñoo nar a amal ñaari match yooyu le Mame Fatou Ndoye nous en parle et puis Mamadou Ndiaye moo ñu teewal ci programme boobule Lamine Fall defal nañu ab gëstu jëm ci vaccin anti-Covid yu périmé yi le li ci jaaxal nit ñi nag mooy naka la ñu mënee jot wala denc ay vaccin ba mu périmé alors tous ces vaccins daanaka sànni nañ leen mbalit ak ay produits de denrées de première nécessité donc c'est devenu daanaka une réalité ci centre de santé yi dañ ci ànd bu ca kanamee ak ki nga xamante ni moo di Lamine Fall ba tey ci wàllu wér-gu-yaram alerte yi nga xamante ni souvent dañu koy def ci Midi Plus bi ngir gën a sécuriser nit ñi ci xeexu Covid bi président de la République nee na bu ñu moyul dinañu instaurer ci place publique yi képp ku fay dugg nga wane sa passe sanitaire comme ça se passe presque dans beaucoup de pays bëri na ci ay dëkk yoo xamante ni restaurant sax boo fay dem faaw nga wone sa passe sanitaire bi nag mooy wane ni daanaka def nga sa ay vaccin def nga première dose deuxième dose ndax day am benn code QR boo xamante ni moom moo koy prouver et bu ñu moytuwul décision boobu lay dina taxaw et puis décision la boo xamee ni ñiy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram dañu ko apprécier daañu ci ànd ba ca kanamee ak ki nga xamante ni moo di Al Hassan Ba et puis la plus secrète mémoire des hommes mooy livre bi nga xam ne ni diggante ñetti fan a ngi mu ngi amee polémique livre bi déjà jël na prix Goncourt ak Mbougar Sarr tout le monde en parle en bien ou en mal waaye nag bi ñu demee ci librairie yi on s'est rendu compte que livre bi ñoo ngi koy jaay comme li tubaab naan comme des petits pains dinañ ci ànd ak ki nga xamante ni moo di Fatoumata Touré puisque moom moo ñu gëstul ci naka le sénégalais yi gisee livre bile nga xamee ni moo tax auteur am prix Goncourt et puis am na ay surprise certainement yu leen di xaar fileeg ñuy jeexal regardez ce tableau bi nekk ci sama wet tableau bile ci ndimbalu El Hadj Vieux Diouf dinañ leen ko won léegi nii bu ngeen ko séenee peut-être mën ngeen bañ a xàmmee ku ci ne mais bu ngeen ko zoomer tuuti vous allez vous rendre compte que lii mooy image bi nar a jaay prochain album bu Youssou Ndour tey vendredi 5 vendredi prochain 12 ci la album bu bees bu Youssou Ndour di génn Youssou Ndour ak Super Étoile xam ngeen ni nag bi single bi génneeg léegi ñu ngi leen di wax naka ngeen mën a def pour nekk nit yi njëkk a am album bile alors album bi fileeg muy génn dès à présent mën ngeen am possibilité jënd ko bu ko defee bis bi muy génn yéen la ñu koy njëkk a yónnee ci seeni téléphone portable ngeen am qualité studio loolu nag c'est très simple bu dee da ngeen ko bëgg réservation yi tàmbali na déjà fan yële yëpp on vous en a parlé ci émission yi jàll ci télévision Futur Média mais waxaat du bëri wax naaw compte à rebours bi commencé na pour le 12 novembre alors album mbalax en exclusivité ngeen mën koo am xam nga code QR bii ngeen di gis mu affiché wu ci écran bi bu dee xamu leen nu muy demee on vous explique da ngeen di jël seen téléphone portable ubbi seen application Wave par exemple après ngeen scanner ko bu ngeen ko scanner di ngeen jot message de confirmation bi message de confirmation boobule nag day ànd ak single bi yéen ñëpp dégg ngeen ko mooy wàññi ko way la boo xamante ni mu ngi def ravage depuis que mu génn moo annoncé album bi Youssou Ndour di génne le 12 novembre donc 50 premiers yi ko jënd ñoom dinañu am vraiment yi leen neex
ci Youssou Ndour di ngeen am par exemple benn cahier boo xamee ni dafay am daanaka album bi yëpp titres yi ak lyrics bi bu ko defee ngeen mën a lire parole woy yi nekk ci album Youssou Ndour bi mën koo teel a xam et puis CD album bi dañu ko defar en série limitée maanaam bu ngeen teelut a jënd mën ngeen koo bañ a am ginnaaw série limitée c'est le moment ou jamais de scanner code QR bi nga xamante ni actuellement au moment où je vous parle mu ngi affiché wu ci suufu écran bi regardez avec moi yéen a ngi koy seen noonu gis ngeen ko code QR baa ngi noonu voilà yéen vous l'apercevez là-bas donc code QR bii ngeen di jël seen téléphone portable ngeen scanner ko pour scanner ko nag c'est très simple da ngeen di dem ci seen application Wave ngeen scanner ko bu ngeen ko scanner vie bàyyi ko foofu rek Diouf waaw kay bu ngeen ko scanner immédiatement di ngeen am message buy confirmer ni réservé ngeen pour album Youssou Ndour nar a génn vendredi prochain donc soyez les premiers à réserver l'album de Youssou Ndour xam ngeen nu bande bi tudda mbalax en exclusivité et puis en plus de votre réservation on offre aux 50 premiers qui ont acheté un cahier spécial de l'album avec tous les titres de l'album et des photos exclusives de Youssou Ndour xam nga tàmm nañu daan jëndi ay photos léegi sax jëndatuñu dañuy télécharger directement bu ñu neexee cadré ko teg ko sunu saal wala sunu bopp lal muy cofeel bi nga xam ni Sénégal am na ko ci Youssou Ndour ou ngeen am CD album bi nga xam ni dañu ko defar en série limitée et puis nga mën ko garder en souvenir pour réserver nag seen album c'est très simple sànq ba tey maa ngi koy expliquer il vous suffit tout simplement d'ouvrir votre application Wave ou vous scannez le code QR que vous voyez ci suufu écran bi mooy code QR bi ma leen di won QR code bi et puis di ngeen recevoir immédiatement SMS boo xamante ni moo leen di wax kañ que di ngeen jot 12 titres album bile ci seen téléphone portable dès la sortie de cet album sortie album bi je le rappelle encore vendredi comme tey vendredi prochain la vendredi 12 novembre donc album bi dañu ko defar en qualité exceptionnelle waaye tamit en quantité limitée donc yéen ñi ko bëgg a njëkk a seddu je vous conseille dès à présent nii may waxee ak yéen sax mën ngeen jël seen téléphone portable ibbi seen application Wave scanner ko on va laisser scan bi ci écran bi pendant toute l'émission wala durant toute l'émission pour vous permettre ak fu ngeen mënti nekk ngeen mën a am album Youssou Ndour il y a beaucoup d'internautes yu laajte ñi nekk bitim réew nu ñuy def ba scanner pour am ko à partir de demain di ngeen am possibilité boobu yéen ñi nga xamee ni yéen a ñuy seetaan un peu partout à travers le monde puisque Télévision Futurs Médias mooy première télé fii ci Sénégal voilà man nag exclusivité affiche bi maa ko am moo tax ma amoon envie partager ko ak yéen barkeelu leen ci Youssou Ndour bu ñu amoon ñaar ñu mel ni moom da jël donc gis ngeen ne le QR code bi mu ngi ci écran bi ouvrez seen application Wave ngeen scanner ko immédiatement di ngeen jot message de confirmation bi nag dafa ànd ak woyam bu bees bi mu def single def ko titre de lancement wu album bi waaye boobu la nga xamee ni mooy wàññi ko nag bu ngeen ko jotee rek mooy confirmer ni def ngeen seen réservation donc achetez dès à présent album bile nga xamee ni Youssou Ndour mbalax la koy tuddee ce sera pour le 12 vendredi prochain donc à partir de ce vendredi compte à rebours bi day tàmbali ci sortie album Youssou Ndour ak Super Étoile midi pile mooy doog a jot ñu ngi ñaan bëccëg bu neex pour yéen ñi ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias laataa ñuy tàmbali ak sujet yi ñu leen préparé bay recevoir sama doom ji ñëw tey seet si ma ngir ñu waxtaanee place am ak carrière am ab ndongo la waaye saa yu xasida ñëpp bég dinañ ko recevoir léegi ci plateau bi en attendant mën nañu leen may rek ngeen barkeeloo Kiné Lam biik rek ñoo ko moom ci télé bi ci wëndeelu ñu ngi ndokkeel El Hadj Man Mbaye Garmi ak Mbaye Dieye Faye mi nga xamee ne ñoom laa ci àndaloon ñu doon rendre hommage Adjaratou Diouma Dieng Diakhaté moom Kiné Lam bàyyi lépp ñëw toog bégal ñu daanaka guddi gi yëpp lii ñu leen di bëgg a won nag ab way la bu mu woyoon il y a quelques années waaye bi màggal gi jibsee bu ngeen fàttalikoo daf ko clip
ànd ci ak Papis Niang bu Arbi Management Papis Niang nga xam ni ñu ngi koy waaj a recevoir pour waxtaan itam ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni moo ngi ci un peu partout à travers le monde clip bi nag dañu leen koy may bégal leen ci ndokkeel ci képp koo xam ni rek da nga dib fàllu taaliba Serigne Fallou yi borom Ndindi ajota mi Galaslo moom la salaam ni woon yow laay may njëkkee je t'aime beaucoup ñu ngi lay ndokkeel di la ziar Adja Dieng Astou Saw ma nga ñu fekkoon dëkk bu ñu naan France moom itam ci soppe yi la bokk ba noppi itam bëgg lool Serigne Fallou sëñ Galas Amina moom itam moom laa tooñee ni ko la ca maam sët da koy jël ñu ngi koy ndokkeel bu baax Serigne Abo Baraka xalifa Serigne Fallou moom it ñu ngi koy ndokkeel ak njabootam bi yëpp di leen ziar ñu tegal leen Ndindi remonté wu doog a dellu si ci plateau bi. Cheikh Bamba jërëjëf Mamadou Fadel jërëjëf yàggale jumaa ji tàllam bi ñire armel yi ba mag ñeenti goudron yi ba Tuuba Mamadou Fadel dafa defoo jigéen ju naan soxla bu sa jël ak ci sëriñ Modou bu sa jël Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Ubay Rabi Khalifa Bamba wa ibnu Cheikh ba wàcce yeen ba Sëriñ Abdoulaye bés ba mu gane àddina Xaadim Rasul mel na keroog ma wax ca wax du mas la wax Xaadim Rasul di woo Kaamil
ki boy ni noppil tey te xam ni yàlla gis na la Mambamba Mambamba ki leen di jàmbaar ku jaar fa Bamba jaar doo delloo di suma yóbboo di la ñaan Seex Bamba amoo ma salay c'est vrai que woy bi du ma ci doyal ajaratu ki nelaam saa yu wooyee ñëpp kontaan biig rek ñoo ko moom ci télévision Futur Média ñu ngi bégal encore ñëpp nag fàllu yëpp ku lim juum ajaratu Marème Ndiaye Gawlo ci dëkk bu ñu naan France ñu ngi lay ziar bu baax a baax maamu maam Sala ak yaayu maam Sala Nabou ñu ngi lay béggee ci dëkk bu ñu naan Paris fàttewuñu Oumy madame Dieng Kor Am jigéenu Mbay Ñang ak soxna Mbay Ñang di madame Ñang moom itam ñu ngi koy bégal ca Sagata donc noonu la ñu ibbee tey bëggoon a remonté wu tuuti rek ci loolee nga xamee ni ajut ki ne la am woy na ko tuddee ko Ndindi déjà yéen a ngi scanner code QR bi nga xamante ni mooy affiché wu nii ci écran bi. Voilà on est en train de recevoir beaucoup de messages c'est bien loolu xam naa day wane ni engouement déjà am ngeen ko te album bi génnagul donc jour J moins une semaine tey le vendredi prochain ci heure bi yéen ñi scanner code QR bi ak seen application Wave yéen a koy njëkk a am yéen a njëkk a séddu donc immédiatement boo jotee message bi confirmé ni réservé nga sa album le vendredi prochain yéen a koy njëkk a jot et puis ak ay cadeaux voilà dina am cahier boo xamante ni y aura toutes les chansons yu nekk ci album bi la nga xamante ni Youssou Ndour mbalax la koy tuddee ba noppi itam di ngeen ci mën a am ay photo yu raar ay portrait yu raar yu Youssou Ndour nga xam ni bu la neexee comme ni Petit Ndoy def këram rek mook Efat sama photo bu rëy la ñu jël def ci salle bi jaajëf waay dom nday donc mën ngeen ko scanner Mado je t'embrasse très fort tu nous manques tellement Mado léegi la jënd moom it jënd na ba yónnee wane preuve loolu la xale yi naan preuve wan leen ma seen ay preuve vieux Diouf wan ma preuve yi ci écran bi ko téléspectateur wala internaute boo jot bu dee dafa jënd dafa réserver album bi ba screen ko partager ko ci réseaux sociaux yi wala mu envoyé ñu ko ci suñu compte yu ñu am ci réseaux sociaux yi regardez par exemple lii preuve la voilà benn preuve ngi envoyez vos preuves preuve que Mado par exemple réservé na pour vendredi prochain dina bokk ci ñi nga xamante ne ñoo njëkk a am album mbalax bu Youssou Ndour on va en profiter pour remercier partenaires yi nga xamante ne ñoom laa àndal ci Midi Plus bi bokk na ci Orange bi nga xamee ni ku ko fase baara saudi ko ki démb rek def nañ fi tirage bu mag ci li nga xamante ni mooy Mega Win alors Mega Win mooy jeu bu mag bi leen Orange jagleel yéen ay clientam am ngeen possibilité nekk millionnaire à condition ngeen yónnee Win WIN ngeen di yónnee et puis chaque jour ngeen mën a gagner 100 000 chaque semaine 1 million plus 4x4 boo xamante ni Toyota la ak kër gu ñu teg ci pom yi 22 722 ngeen di yónnee Win ngeen di yónnee WIN ci 22 722 donc Orange mu ngi ñaaxaat encore clients yi ñu gën a jouer lu ngeen jouer doyul puisque chaque mardi ci Midi Plus ci la ñuy amal tirage bu mag bi et puis vous rappelez lépp lu ngeen soxla ci wàllu électroménager moo xam frigo moo xam réfrigérateur moo xam micro-ondes moo xam machine à laver
wala sax téléphone portable Carité sax Soumari da koy jaay donc regardez ci suufu écran bi tout ça à des prix imbattables et puis des promos week-end surtout diggante 11h45 jàpp 14h moment bu baax la pour ngeen dugg ci site bi www.soumari.com ngeen jënd lu ngeen mënti soxla grâce ak Soumari bu leen neexee nag ngeen dem ci seen ay showroom waaye itam facilité bi mën ngeen ko am ci kaw ngeen dugg ci site internet bi bu ñu demee nag ba ca kanam boori 2h fekk ngeen añ ba biiri fees di ngeen mën a diigaleeg ataaya bi la ñu tuddee gaynde ataaya la boo xam ne non seulement dafa oyof mais daf lay permettre nga digérer ataaya bi nag gaynde la tudd def leen ci 3 Nourbo ndax sakkan na xam nga bu njëkkoon ak dévaluation moo tax Sénégal daanaka gëj nañoo def lëwal 2e 3e lëwal 2e rek la ñuy def mu gàtt quoi waaye warga bi da ngay am possibilité def sa 3 Nourbo bu la neexee nga toftal ci tarxiis nag y a rien de tel parce que voilà quoi du weex et puis dafay neex quoi warga la bu am qualité ñu ànd ak moom ci bëccëg bi ci télévision Futur Média et puis nos boîtes sont encore là amaguñu autorisation pour tàmbali di leen jox enveloppe yi nga xamante ni ñoo ci ne waaw réew moom noonu lay doxee lépp rek ci règlement ñun mën nañu am yéene waaye yéene yi itam li koy mottali mooy autorisation kilifa yi mais en tout cas les boîtes sont là xaalis baa ngi fi cadeau yaa ngi fi lépp teg nañ ko daanaka mu ngi toll ci plus de 60 millions le service à valeur ajoutée bu télévision Futur Média teg ay kër ak de temps en temps ñu tànn téléspectateur yóbbu ko ci benn grande surface maanaam supermarché ne ko jox nañ la tant de minutes da ngay daw ak sa chariot wala sa caddie loo jël ci minutes yooyu yow yaa ko moom annoncé naa ko sax yàlla buñ ko gis feneen waaye yàlla baax na yow yi ma nekkee nii yëpp yàlla waxu kenn dara maa ngi ñaan yàlla mu sàmm ma donc tout ça buñ ñu noppee ci collaboration yi rek dinañu ko tàmbali bis bu jot ci midi plus bi ci télévision Futur Média donc boîte bu ne am na ku ñu ko tuddee Blaise Diagne la ñu tuddee bi Cheikh Anta Diop Caroline Faye ak d'autres noms yoo xamante ni dinañu leen tuddee ay boîte et téléspectateur bu tànn benn boîte en plus de li ngay fekk ci boîte bi comme enveloppe comme par exemple boîte bi am na enveloppe bu toll ci 300 000 dañ leen di tegal itam gëstu boo xamee ni bis bu jot ak équipe yi dañu koy def ci tuddee yi donc Caroline Faye par exemple dinañ leen présenter benn reportage ci moom ngeen gën a xam exactement Caroline mii ñu tuddee stade boobu mooy kan lépp rek ci boîte Teranga Sénégal yu midi plus. alors puisque ñu ngi ci ay sujets yu am solo yu ñu leen préparé xam ngeen ni fan yii yëpp ñu ngi wax ci livre Mbougar Sarr bi livre bi nag dafa am prix Goncourt. ça c'est une fierté pour tout un peuple bi ñu demee ci librairie yi ànd fa ak ki nga xamante ni moo di Fatoumata Touré on s'est rendu compte que livre bile di la plus secrète mémoire des hommes se vend comme des petits pains ñu ànd ci ak Fatoumata Touré. la plus secrète mémoire des hommes di ab téere boo xam ni dugg na ci taarixu li nga xam ni moo di littérature ci àdduna wërngal këpp. gannaaw ba nga xamee nag wax nañu ni sénégalais bi di Mouhamadou Mbougar Sarr moo gagné li nga xam ni moo di prix Goncourt ñu bëri nag daal di daw dem ci librairie yi ngir daal di am li nga xam ni moo di livre bile fii nag ci librairie 80 directrice bi di ko dëggal bu baax. ñun déjà avant prix Goncourt nekk na mi ngi jaay ko bu baax mais ba annonce bi ñëw na prix Goncourt après 1 heure de temps. amatul livre bi nekk na am na ay bor 200 exemplaires en 1 heure amatu ko. beneen librairie beneen réalité fii nag di Claire Afrique naam sax li nga xam ni moo di livre bi amagul ci rayon yi wante nag nit yi ñoom ñi ngi def li nga xam ni moo di seen précommande. pour le moment livre bi disponible agul ci rayon yi waaye def nañu benn commande express pour ñu mën ko am livre bi vraiment gars yi ñu ngi koy laaj y a une forte affluence vraiment ñu ngi koy laaj bu baax mais léegi pour clients yëpp ñu ngi jël seen numéro quoi livre bu ñëwee rek ñu oo leen pour ñu jënd. njëgu livre bi nag doon benn ci Afrique wërngal këpp. Mohamed Mbougar Sarr dafa laaj kii édition Rey pour mu wàññi prix bi pour livre bi mu nekk accessible nit bi yëpp mun na jël ko ci loxam. dégg na ak prix bi léegi moom 11 000 francs alors que moom war na nekk le double voilà.
donc mu mel ni Sénégalais yi accueillir nañ ko bu baax. bu baax dañu am une fierté exceptionnelle. gannaaw ba ñu joxee nouvelle bu neex bi ni Mouhamed Bougat Sarr moo jël li nga xam ni moo di prix Goncourt sénégalais yu bëri nag fierté ak xol bu neex tax nag ñu daal di daw ngir daal di xam ki nga xam ne nag moo bind li nga xam ni nag mooy la plus secrète mémoire des hommes nekk nag benn manière ngir wonaat ki nga xam ni moo di bindkat bi ni rek Sénégal fier nañ ci moom bu baax. mu ngoog donc le livre donc se vend comme des petits pains ñu ngi gërëm Fatoumata Touré mi nga xam ni moo ñu defal tuuru librairie yi ngir xool naka la nit yi di apprécier livre bi li nga xam ni mu ngi am prix Goncourt bërki démb. midi 18 mooy doog a jot ci kanam tuuti ñu ànd ak rédaction bu télévision Futur Média bu ko defee ñu jox ñu xët yi laataa ñuy xóotal wala yaatal. waaw parce que journal ay information des koy xóotal ñoom nag bu ñu leen joxee xibaar yi ba noppi dañu koy xóotal gi nag ca kanam lay doon bu benn waxtu jotee mais juste avant dinañ ñu wax lan mooy titre yi sànq maa ngi wax ci ay vaccin Covid anti Covid yu périmé ba noppi itam ñu sànni leen ca mbalit ma comme des produits de denrées de première nécessité c'est un fait bu daanaka nekk réalité ci centre de santé yi da nga ciy gis ñu dem ba am ay vaccins yoo xamante ni dafay périmé finalement dañu koy sànni on vous explique tout ça ak ki nga xamante ni moo di Lamine Fall. donte fooguñu ko woon weer yi ñu génn ay doses yu ñàkk ngir fagaru ci mbas mi dañoo mujjee yàqu. mu di xibaar bu tukkee ci médecin chef bu centre de santé Gaspard Camara nekk fële ci Grand Dakar. vaccin yeeg ci yeneen garab yëpp dañuy wax date de péremption maanaam app bi bu excès médicament bi ou bien vaccin bi day yàqu ok loolu nag bu fi nekkee utiliser ko ba app bi excès vaccin yi dañ koy obligé ñu détruire ko ñu yàqoo te loolu arrivé nañu récemment parce que mooy lu AstraZeneca bi am nañ ay lot yu périmé ci 31 octobre bi. lu ni mel li ko waral du lenn lu dul bàyyeeku bu ñu nemmeeku ci askan wi. Sinopharm ak Johnson bi amul problème actuellement on a un bon stock nous sommes à l'aise par rapport au stock ñu ngi leen garder fii nit ñaa ngi ñëw ñu bëgg ñu leen di vacciner te ci ñaari produits yooyu app bi jotagul xaw na sori sax tuuti dina dem ba 2023 donc ñuy ñaan rek encore une fois askan wi génn ñi ñàkk leen. nit ñaa ngi ñëw mais nañu rush ba amoon alors c'est-à-dire nañu daan ñëweetuñu yi mais nag ba léegi nit ñaa ngi ñàkku nit ñi aussi jàngoro bi wàññeeku na alors ni nit ñi daan ñëwee di ñàkku ji buuxante ameetul noonu waaye nit ñaa ngi ñàkku ba léegi. ay doses AstraZeneca yi yàqu yi mi ngi mel ni mbas mi daa jeex Sénégal waaye fagaru moo gën a wóor ndaxte jàngoro ji ba léegi jógeegul ci réew mi donte. Voilà, crions pas victoire. J'entends pas le réalisateur ci fi may waxee ak moom donc du coup xaw ma ndax éléments yi day jeex wala jeexul n'oubliez pas ça lii la tubaab naan les aléas du direct merci Lamine Fall ci loolee nga xamee ni moo jëm ci yenn ci ay vaccins yoo xamee ni ñaare dafay dem ba dafay périmé ci centre de santé yu bëri ak it sax ay mbir yu ñuy soxla ci wàllu denrée de première nécessité loolu nag mooy kaawu tey bi kaala boo xam ni bu ñu tax a naagu ndax Covid bi quand même ba tey borom xam-xam yaa ngi ñuy ñaax ñu gën a respecter mesures barrières yi même si respecter tuñu ko voilà rappelez-vous daaw ci heure bi kenn ñemewul woon génn te takkoo masque gel hydroalcoolique la tudd xaw ma ñëpp ko daan tocc mi ko waaye léegi de Pape Lab mii dama koy nuyu jox ko loxo pare dank ci ceeb bi lekk yooyu nag baaxul ñun ñëpp ci bokk yam laisser aller la xaw ma bàyyi suñuy yoxo mais borom xam-xam yi ñi nga xamante ni ñoo nekk kër docteur ñu ngi ñuy ñaax toujours ñu gën a góorgóorlu ci cet gi bu ko defee dinañu éviter Covid bi dal ñu maanaam day taali mais daal wàññeeku na bu baax a baax yàlla na gën a wàññeeku nag voilà yàlla na gën a wàññeeku dem ba nga xamee ni épidémie bile dafay nekk une histoire ancienne. On va continuer par les santé puisque ñun chaque jour ñu am ay alertes yu am solo yoo xamee ni du ñu def lu dul di leen ko baaxee daf leen di permettre ngeen gën a xam réew meeg ni muy doxee yooyu dafa am solo ndax président Macky Sall wax na ko
ngir gën a mën a sécuriser nit ñi ba tey à propos de Covid bi la nga xam ne ni ñoo ngi ci ba tey dafa du exclure instaurer li nga xamante ni moo di passe sanitaire aujourd'hui dans beaucoup de pays foo ci dem restaurant sax boo fay dugg da ngay wane sa passe sanitaire ñii ànd ci ñii ànduñ ci waaye ñun ci digg bi rek la ñu taxawee faruñoo ñi ci ànd faruñoo ñi ci àndul l'essentiel mooy bu dee mieux vaut prévenir que guérir gëm ngeen ko nañu gën a jàpp ci moytandiku bi nag bokk na ci par exemple def sa ay vaccin et vaccin yooyu la dañ lay jox carte boo xamante ni moom la ñu tuddee passe sanitaire donc dans tous les pays ak endroit public booy mënti dem bu dee concert la bu dee théâtre bu dee cinéma bu dee resto il faut nga wane sa passe sanitaire loolu nag président Macky Sall nee na bu ñu moytuwul dina am décision la boo xamee ni ñi nga xam ne ni ñooy liggéey ca kër docteur ñu ngi koy apprécier Alhassane Ba. pass sanitaire bi dana am impact bu am solo administrateur général bu institut Pasteur bu Ndakaaru gën a dëgëral xalaat wi nga xamante ni njiitu réew mi am na ko mooy teg ab pass sanitaire ci yenn lieu public yi nga xamante ni askan wi dañ fay daje. am na dëkk yu bari ci àdduna yoo xam ne ñoo ngi koy jëfandikoo lan la pass sanitaire mooy yow bu dee da nga ñàkku day am benn programme bu ñu lay wan dugal ko sa biir téléphone buy wane ni yow mi ñàkku nga loolu li muy indi. ci dëkk yi nu gis ñu ko fay utiliser mooy tey booy tukki mën nga bañ a soxla ñu defal la test que dëkk booy dem mu wane ne yow ñàkku nga ñu gëm ni yow amoo problème mu risque ñu yombalal la sa tukki ñaareel ba mooy bu nit ñi di dajoo bu ñëpp ñàkkoo dina wàññi lu bare possibilité feebar bi law. beneen élément bi nga xamante ni faaw ñu bàyyi ci xel bi nga xam ne itam warul freiner processus bi nga xamante ni moom la ñu nekk mooy lim ju néew lool ji nga xamante ni jël nañu vaccin bi. dafa bokk ci jumtukaay yi nga xam ne dinañu dimbale pour benn ñu yokk ni ñu ñàkku ñi ñaar gën a contrôler feebar bi moo tax ñu xalaat ni mesure bu am solo la. si le chef de l'État bu fekkente ni ay njiiti réew dañuy xeex ngir am vaccin bi te askan wi duñu vacciné wu ñu toog di seetaan ba vaccin yi nar a périmé loolu tamit ab problème la moo tax nag man ma d'accord ak président Macky Sall waruñu yegg ci fi nga xamante ni dañuy dem bay forcer nit ñi ñu dem di vacciné wu jaru ko ku nekk rek war na ko def yëfi boppam. Chacun doit prendre ses responsabilités dans cette pandémie. ab 4e vague bu yaboo ku nekk bàyyi ci xel beneen mbir itam ku nekk war a bàyyi xel beneen variant bu wuuteeg delta bi nga xamante ni mën na ñëw soppi lépp. voilà présenter sa passe sanitaire désormais mën na nekk ci bu dee da ngeen di dem ci endroit public yi oui ça peut toujours protéger lu am solo la dëkk yëpp noonu lay demee. waaw loolu moom dañ koy teel a wax balaa ñuy foog ni Sénégal rek le président bi décidé décision yooyu la. il faut montrer sa passe sanitaire buy prouver ni def nga vaccin yi au complet première dose deuxième dose am na sax dëkk yoo xamante ni tàmbali nañu 3e dose États-Unis par exemple ñu ngi instaurer 3e dose bi même en France on en parle petit à petit te xam nga ñun moom fu mbir yu baax yi jógee ci kaw ñu nit dañu koy appliquer mais en tout cas daal pour sécuriser espace public bi président Macky Sall exclurul instaurer li nga xamante ni moom la ñu tuddee passe sanitaire une décision donc qui est bien appréciée par les professionnels de la santé ñu ngi gërëm Alhassane Ba mi ci indi ay explications. midi 25 mooy doog a jot xam ngeen ni Sénégal mu ngi préparé ñaari match yu mag le 11 ak le 14 match la nag yoo xamante ni bëri na enjeu selon les spécialistes comme Mame Fatou Ndoye Traoré merci d'être là très content toujours di bég bu ñu la gisee Mame Fatou on te retrouve tout à l'heure ci jotaayu xibaar diggu bëccëg gi mais exclusivité bi mooy Aliou Cissé génne na liste pour ñaari match yi Sénégal Togo ak Sénégal Congo. waaw génne na ko sànq gannaaw benn ndaje bu muy am. bu mu instauré léegi ak presse bi ngir permettre donc nit ñi mën a xam ñan ñooy jongante ci ñaari match yu mujj ñaari match yooyu nag ni ngeen ko xamee mooy ñaari match yu mujj ci éliminatoire Coupe du Monde 2022 bi comme Sénégal nag def na liggéey bi gën a jafe mooy qualifié déjà au second tour donc ñaari match yi day permettre rek xanaa
mu gën a defaraat équipe am gën a donc defaraat automatisme yi woo na nag joueur bu bees mooy Pape Alassane Gueye benn xale la waaw binational la France la juddoo daanaka fa la màggee foofu lañ ko formé donc Havre la nekkoon léegi depuis 2 saisons mi ngi fii Marseille et donc moom la woo xam naa pour renforcer milieu de terrain comme ni ngeen ko gisee donc Pape Alassane Gueye mooy ku fi bees donc ñi ci des nag ñëpp miin nañ leen daanaka cadre yi ñëpp a ngi fi ku ci mel ni Edouard Mendy donc Alfred Gomis aussi mën nañ ni léegi ci cadre yi la bokk ndax yàgg na ci équipe bi défenseurs yi aussi ni ngeen ko gisee Kalidou Koulibaly Cheikhou Kouyaté Abdoulaye Seck Fodé Ballo-Touré Abdou Diallo Pape Cissé Saliou Ciss milieu de terrain comme ni ñu ko waxee Pape Alassane Gueye mooy ku bees ki Gana Gueye moom kenn doot ko présenté Nampalys Mendy Crépin Diatta bon mën na nekk milieu mën na nekk attaque Pape Matar Sarr bien sûr bu FC Metz Mamadou Loum Ndiaye te mu nekk aussi Alaves en Espagne et le Pape Alassane Gueye au niveau des attaquants on note le retour de Boulaye Dia parce que Boulaye Dia dafa absenté woon ci ñaari match yu mujjee waaw ñëwoon na sax ba ñu constaté blessure am mais dañ ko bàyyi woon mu ñibbi Famara Diédhiou moo def triplé bi bay passé donc dugal 4 buts en 2 matchs Habib Diallo aussi daanaka mi ngi def ay performances yu baax même su dee du tout le temps lay dugg titulaire mais bu duggee daanaka day dugal but donc Sadio Mané kenn waxatu ko ak Bamba Dieng moom aussi un jeune boo xam ne Marseille la nekk aussi def début de saison bu intéressant Sadio Mané dina jouer waaw dina jouer mi ngi nii ñëw na moo ngi nii Sadio moom xam nga daanaka mooy le leader de cette équipe le leader technique léegi nag peut-être constat bi ñu mën a def mooy xëy na am na ay joueurs yoo xam ne ñi ngi ñëw ci équipe bi mais dañu am jafe-jafe seen club pour jouer maanaam presque seen temps de jeu amatul voilà amul solo noonu ku ci mel ni Bouna Sarr moom daaw bay passé lañ ko woon moom depuis début de saison bi daanaka c'est le même problème Abdoulaye Seck daanaka joué wul équipe am Abdou Diallo début saison bi mi ngi doon joué je crois 9 matchs la joué ci saison bi mais léegi daanaka parce que bi muy joué moom dafa nekk polyvalent moom day joué axe di joué latéral gauche mais au niveau du Paris Saint-Germain gauche lañ ko doon teg latéral gauche mais dafa am beneen boy bu ñëw bu tudd Ben Mendes moom lañ fa teg léegi moom joué tout donc bon ça c'est des problèmes yoo xamante ni d'ici janvier ça risque de causer en fait des difficultés un peu au coach bon nee na moom mënul forcer coach yi ñu joué loo ay joueurs am waaye bon mën nañ ne aussi tu n'es pas forcé de prendre des joueurs qui ne jouent pas donc aussi. Voilà xam nga rek ou qui ne font pas de preuve peut-être waaw bon de toute façon 13h bi je pense que ku mel ni Bakary Cheikh yaa ngi ruubee de damay poser ay questions tu sais mes questions sont tellement terre à terre mais bon mais ce sont les meilleures questions Pape Cheikh tu sais des fois les questions les plus simples sont les meilleures parce que bon les spécialistes ñun suñu problème mooy des fois on a l'impression que tout le monde sait tout de tout alors que des fois les meilleures questions sont les plus simples effectivement il y a des joueurs et d'ailleurs tout à l'heure en conférence de presse on l'a souligné il y a des joueurs qui sont là qui accompagnent le groupe yoo xamante ni coach bi daanaka daf leen boole ci ñoom bon ils viennent mais ils jouent pas donc kenn du xam lan lañ finalement kenn du xam qu'est-ce qu'ils valent. D'accord. À un moment donné même au niveau du milieu de terrain là Pape Gueye mi ñu indi. am na yeneen profil yoo xam ne ñu ngi ci tanière bi c'est à peu près le même profil. mais bu ñu ñëwee dinañ def entraînement des fois ñu dugal leen benn 10 minutes duñ leen sax dugal ci poste ba ñu war a duggee. donc ñooñu kañ la ñuy am confiance ba prouver. mais est-ce que laaj ngeen Aliou Cissé. laaj nañ ko laaj nañ ko il a dit quoi. dafa ni moom dafa soxla groupe bu solidaire. waaw concurrence bi am na ci groupe bi bon voilà quoi bon après mu un peu sax wax ne c'est pas la peine ñuy polémiquer parce que groupe bu léegi ak groupe yowoon Sénégal du benn mais loo xam ne la ñëpp dañ ko constater am na ñoo xam ne dafa mel ni ñu nekk fi rek dañ ci droit ils doivent se satisfaire d'être convoqués quand même et un joueur il a besoin de jouer tey par exemple au milieu de terrain c'est sûr que l'arrivée de Pape Gueye n'est pas anodine parce que xëy na gis na ni si ñaari match yi milieu ni mu war a doxewu doxul noonu quoi d'accord nañu ci loolu waaye am na ñoo xamante ni bañ daanul jouer dañ leen doon woo léegi ñuy jouer léegi ñooñu aussi bu ñu ñëwee jox leen seen chance peut-être wane li ñu mën peut-être foofu concurrence bi pour man foofu la concurrence la ñuy waxee concurrence mais concurrence du ñëw jël ay joueurs teg leen ci banc bi musuñu leen wane ñu jouer indi ñeneen ne da ngay concurrence da ngay génne ñeneen dugal ñeneen ñu dugal leen ñu xool et là on se dit ok les gens jugent et c'est ça un peu parfois les contradictions moi je les considère comme des contradictions
mais le sélectionneur il a certainement sa logique. mais nous autres qu'est-ce qu'on doit comprendre ci ñaari match yi ñuy préparer c'est quoi lan mooy enjeu ñaari match yi. non enjeu yi moom daanaka comme li mu wax xam nga des fois dina am ay secteurs yoo xamante ni peut-être soxla nga ci plus de certitude. comme ni ñu wax bon ñaari match yi ñu génn. gagné nañu. mais am na ay problème yoo xam ne toujours suñu milieu de terrain bi animation bi dafa des waaw des fois on a l'impression que l'équipe est coupée en deux d'ailleurs am na ñuy reprocher défenseurs yi qui relancent trop les ballons mais des fois il y a pas de proposition au milieu je pense que moom son chantier essentiel boobu la ba pare tamit ñu seetlu ni suñu défense bi elle est devenue plus fébrile on n'encaissait pas beaucoup de buts à l'époque te équipe bu mag du encaisser but des fois da ngay gis ni équipe bi des fois day am saute de concentration day am ay 15 minutes yoo xam ne ils ne sont plus là et yooyu yëpp je pense que y a du travail donc à un moment donné c'est sûr que ni il a ses certitudes li mu wax te wax na dëgg aussi dafa soxla woon ossature mais tout est perfectible et cette équipe effectivement on l'attend à un niveau boo xam ne ba tey gisuñu ko moo tax peut-être parfois il y a des frustrations aussi bien à son niveau parce que lui il fait des résultats il a l'impression que les gens en demandent plus mais les supporters aussi sont frustrés parce que eux ils attendent plus et ils voient pas plus et on est tous entraîneurs on est tous sélectionneurs donc beaucoup exigence la ñuy demee Pape Cheikh tu sais Sénégal dama lay wax boo nekkee ci réseaux sociaux yi da ngay gis ay xale yoo xam ne macha allah ils ont de bonnes idées dañuy seetaan maintenant nag am des autres idées on est tous sélectionneurs et les appliquer ça c'est une autre paire de manches bon de toute façon liste bi génn na donc 2 matchs qui sont prévus premier match bi 11 novembre ak Togo et puis le 14 Sénégal ak Congo Togo bonne équipe paraît-il Congo aussi une équipe pas mal waaw bon ce sont des équipes quand même en deçà du Sénégal que ce soit le Togo ñëw nañ fi ñu dóor leen ñoom ñu dem seen dëkk d'ailleurs ñu dóor leen Congo aussi bon voilà on va dire ce sont des équipes entre guillemets de seconde zone de second rang par rapport au Sénégal mais évidemment football moom surtout Sénégal en foot surprise dafa bëri surprise day am surtout booy jouer ak Sénégal gars yi dañuy taxaw xam nga dañ ko fiy wax débat bi bloc bas duñu bëgg a génn parce que bu ñu génnee aussi gars yi bu ñu jouer mën nañ leen dugal lu bëri donc mais c'est bien pour la préparation en vue de la CAN je pense que loolu mooy enjeu bi gën a am yenn certitude yeeg yooyu voilà duñu la téye lu yàgg dañu lay bàyyi nga daw àggali liggéey bi puisque dans quelques minutes di nga dellu siwaat ci plateau bi ci jotaayu xibaaru diggu bëccëg gi ce sera beaucoup plus clair Mame Fatou Ndoye Traoré ñu ngi lay gërëm bu baax merci et kon clairul ni tout à l'heure clairul ni non dina gën a clair parce que boobu y aura pas de Pape Cheikh qui pose des questions et qui fait les questions sont bonnes c'est les meilleures questions merci Mame Fatou tout à l'heure Faty Dieng moo ñu nar a présenter journalu 13h bi moom itam ñu ànd ak moom dans quelques instants pour mu wax ñu titres yi lan la nar a développer bu 13h jotee laataa ñu recevoir Serigne Moussa Seye moom nag suñu doom la suñu soppe la ba noppi itam day béggal sénégalais yëpp ci baat beeg li mu jàng ci xasida yi bu nee der ñëpp bég moom dinañu ko tegee na le petit bu ko defee mu am lu mu ubbee jotaay bi invité bi nañu ko takkal micro ak ñoom seen bu ko defee mu ñëw ñu waxtaan mais laata muy ñëw ci plateau bi dina am lu mu ubbee jotaay bi ci midi plus bi ci télévision Futur Média midi 35 mooy doog a jot juste vous rappeler encore que compte à rebours bi commencé na ci album bi Youssou Ndour di génne vendredi prochain mbalax la ko Youssou Ndour di tuddee c'est très simple comme titre mu ngi mel ni nga def émission tuddee ko sport donc Youssou day génne bande ñun mag ñi bande la ñuy wax vous vous dites album mais ñun bande la ñuy wax donc bande bi vendredi prochain lay génn li ci neex nag mooy am ngeen possibilité ak code QR bi ngeen di gis ci écran bi bu ngeen ibbee seen application Wave da ngeen koy scanner bu ngeen ko scanner immédiatement di ngeen jot message de confirmation bi nag day ànd ak single bi mooy wane ni vendredi prochain yéenay njëkk a am album bi ci qualité on vous envoie l'album ci seeni téléphone portable donc c'est très simple application Wave bi ngay ibbi daal di jël sa téléphone portable tiimale ko ci télé bi nii ngeen di seetaanee midi plus nii ngeen photo ko lii ngeen di photo vous avez vu lii nii da ngeen di mel ni lu koy photo maanaam scanner voilà moom ngeen di jël
ak seen téléphone portable après avoir ouvert application bu Wave bu ngeen ko scanner immédiatement da ngeen di jot message de confirmation buy wane ni à partir de vendredi prochain yéen yéenay njëkk a séddu ci album Mbalax bu Youssou Ndour en plus de votre réservation 50 premiers yi ko njëkk a jënd dinañu am cahier spécial album Youssou Ndour ak des photos ak woy yi titres yi lyrics bi maanaam mën a miin woy yi teel nga xam ne décembre bu Youssou dee tëgg lu mu woy rek public bee koy njëkk a woy donc vendredi prochain ci lay génn regardez ça c'est très beau Mame Fatou ah c'est un tableau et puis dafa am lumière ah oui c'est très beau très artistique. ah oui mooy nekk affiche album bi. non seulement mooy nekk affiche album bi mais j'aimerais remercier agence bi nga xamante ni ñoo ma ko defaral agence de communication bu tudd Cursive Group alors agence la boo xamante ni mu ngi def conseil communication de conception et de réalisation de support de communication donc support de communication boo mënti soxla pour 13 si tu as besoin de quoi que ce soit tu me dis d'accord parce que moi je suis abonné hein je le dis tout haut hein wala tout bas ok d'accord je suis abonné hein et tu sais que tous les gens qui aiment le sport bu match amee léegi du ñu seetaan ay télé de dañuy dem YouTube et il tape le chiffre 13. L'instantanéité moo xew nag de. ah ouais il le faut donc lii ñu ngi gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko defar je décode encore mon téléphone xam nga léegi dëkk bi wóoratul sama téléphone bi mot de passe bi dafa gudd tu veux que je donne le mot de passe de mon téléphone xam nga mot de passe bi lan la je vais à Sangalkam dëkk bi wóoratul la ngay teg sa téléphone ñu jël ko jël yi ci ne yëpp comme wóoratul léegi man changé naa mot de passe def ci je vais à Sangalkam maanaam personne ne peut connaître mon mot de passe. C'est une bonne idée hein après l'émission je change je pars à Thiès. Allez donc ñu ngi gërëm bu baax agence de communication Cursive Group qui est donc une agence de conseil en communication de conception et de réalisation de support de communication signalétique événementiel comme par exemple ce tableau bi nga xamante ni def naa ci affiche u album bu bees bu Youssou Ndour ñoom nag seen numéro de téléphone di 33 864 10 52 laataa ñu ànd ak suma doom ji sëñ Moussa Sey bu ñu ko mënee seen tuuti rek téléspectateurs yi mën cee barkeelu seen xel mën a dal gis ngeen ko noonu yiiw ba noppi itam am xam-xam lool macha allah ci gone ñu fas yéene waxtaan ak moom ci kanam tuuti en attendant dañuy dem studio 2 fekk fa maam Fati Kor Modou Fall Fati ñu ngi lay nuyu bég ci kanam dinañu ànd ak yow ci jotaayu xibaar diggu bëccëg gi mais lan nga fas yéene yaatal bu heure bi jotee. la liste bu Aliou Cissé publié sànq daañu waxtaan également mbiru Barthélémy Dias ak itam ni ko àttekat bi woowee fukki fan ci weeru novembre bi ñu nekk mu soxal mbiram Assane Diouf waaye itam ñàkkum ndox mi xam nga KMS 3 Pape Cheikh dafa amoon ay panne ba tax na yenn ci gox yi nekk ci Ndakaaru amuñu ndox loolu yëpp ci kanam incha allah daañu ko fas yéene faram fàccee. Bon c'est dommage que Fati dégguma la parce que tey da nga maa sori ku la Marie Claire xam nga musóor bi nga def Marie Claire la tudd est-ce que xam nga loolu. déedéet xam nga ko woon. musoo xam ni musóor bi Marie Claire la tudd. mais musuma ko xam Pape Cheikh. laajteel waa Tetatou. wala waa Doriga. merci Fati kon ba ci kanam. incha allah bu benn waxtu jotee dinañu ànd ak yow. bu ko defee nga développeel ñu xibaar yi xaw ma nag tàngaay bi kañ lay jeex man dama amee tàngat. studio bi yëpp climatiseur la mais j'arrive pas de. yow Vieux Diouf man dinaa xeex ak yow yaa ma gënal réalisateur yi ci kër gi yëpp ñi ma dul tudd seen tur yow biig bi may def émission ventilateur nga ma tegal tey dag maa teel a taalal clim yi waaye man sama bopp maay graisse daa may nit yoo xamante ni ay graisse lañu graisse man graisse laa un peu de chaleur j'ai beaucoup de sueur voilà c'est les aléas du direct mi de plus bi c'est en direct donc je fais tout en direct parce que aw maa ki yéen nëbboo voilà ginnaaw yi fait un peu chaud nag damay fomp ba keroog ñaq wi dañ may doog a àggali émission bi ngeen baal ma de ci la bokk nag coro yëpp ci la bokk voilà baax na damay xool ndax baax na damay seetuwaale xam nga bu dee téléphone portable yi il faut nga génne filtre
bu dee écran bi comme amuñu filtre ma xool pourtant baax naa de doo ma teg ci ginnaaw écran bi wala ma xool tuuti ma xool sama bopp waaw ma xool waaw lan yée kon man nii laa mel li xale yi naan sama teint lan la lan je blague voilà on va poursuivre cette émission 13h c'est dans 19 minutes ñu recevoir nag suma doom njile di Serigne Moussa Seye Serigne Moussa nag dama koy bàyyi mu ubbi laata mu ñuy fekk si ci plateau bi ñuy toog di waxtaan Serigne Moussa maa ngi lay nuyu di la ziar lan ngay nuyoo sénégalais yi ñuy seetaan. A'uuzu billahi minas saytaanir rajiim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina saytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahiim. Allahumma bihaqqi wajhillahi ta'aalal kariimi salli wa sallim wa baarik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa farju abadan bi hazil muqaddamati wa adkhili surura alayhi sallallahu ta'ala alayhi wa sallama biya abadan wanfa biya kullaman ahabbak wa kullaman iqtana biya awana ala taqsiliya amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu Abdullahi wa Ahmadu hadimu man sumatul Muhammadu. Yaqulu Abdullahi wa Ahmadu hadimu man sumatul Muhammadu. Bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimun khadilil amanu. Alhamdulillahi alal kitabi ma'asfil musibilitabi Sayyidina Muhammadil khairil wara man khadali khidmatu wa suwara summa salatullahi wa salamu ala allazi minni lahu aqlamu sayyidina safina al-muqaddami inda allazi tasqula dahi khidami muhammadin wasilati wa junnati anil adi wa za wa jannati wa alihi wa sahbihi abrari fil ghali wal mali bi takrari hadha wa khasdi khidmatun takharu aynun nabi biha kama tabaru nawaitu min zal'ami khidmatan tasur musafan bi kifi tumasu khadurumtu min rabbil baraya khidma liman bijahi kafani sadama ahmadu ala khurujin min dar wa kulli su'in wa na'in wa kharar askuru sukran yajur zaida bisrin wala yajur nahwi kaida hamdan wa sukran lazama burura rabbil wara wasahsahal rabbil wara wasahsahal khurura fakhuntuna ziman lizil muqaddama musalliyan bi ala man khadama murtajiyan kauni khadiman asna wa an afuza bil maqaril asna multamisam min maliki ayan faha bi allazi yuridu an yantafi'a ja'alallahu bi jahil mustafa sallallahu alaihi bisalami mustafa nazman mubarakan yaqil azamba
كما الذي كابنني عذابك أرجوزة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سميتها جالبة المراخب في آجل كآجل لراخب سميتها جالبة المراخب في آجل كآجل لراخب قد انصرفت للمراد قائلا مع صفاي بيتنا وخائلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك راجي بين يديك مسليا مسلما على أكرم الخلق لديك خائلا. jaajëf sëñ Moussa ñëwal nag toog ñu waxtaan tuuti ni nga yibbee neex nañu xol yëpp sedd ci kay toogee ni moo nga jege ma sëñ Moussa. bismillah na nga doxale sant Sëñ Tuubaa mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw moo bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan sa papa yeeg sa mag yeeg Sénégal yëpp. waa asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi man Sëñ Moussa Seye maa ngi leen nuyu baax di leen ziar. di leen jox seen wàccuwaay di la ziar baax sama papa Pape Cheikh. mu ngoog ndax nit ko baax nga. waaw bég naa tey ci teewaay bi dama cee bég lool ma bëggoon ci profité ñu waxtaan ngir sénégalais yi gën a xamanti kook yow. ci juddoog ci parcours rek ci daara ji nga jaar ak ni nga def ba dugg ci d'abord ñaataat nga am. man maa ngi am 15 ans. 15 ans nga am. waaw fukki at ak juróom. waaw kañ nga dugg ci daara ji. man nag waaw maa ngi ci daara ji ndax ba ma dalee dugg si daara ji léegi 2016 la. 2005 ak léegi. 16 ah 2016 boobu yaa ngi amoon ñaata at xanaa 2016 man de damaa mënta calcul waaye 15 ans nga am léegi. donc 15 ans laa waaw. naka la demee woon da ngaa judd fekk say waajur ne ci daara yi wala nan nga def daal ba dugg ci. lii laa bëgg nga nettali ma. man moom. peut-être indi waa tegal ko nii rek garaawul tegal ko nii waaw Ndoye jërëjëf waay. man moom damaa judd fekk samay waajur di jàng xasida man it ma judd bëgg ko lool nekk si nag ndax nit ñi ñëpp sunu kër sunu xale yi sama rakk yeeg sama mag yi yëpp képp ku si judd day fekk sama pap si biir kuréel gi ñu woo ko ñu ne ko soxna si am na doom. macha allah mais est-ce que yomb na parce que ñoom ñi nga bokkal ñëpp yow lañ ci gën a ràññee te magoo ci. waaw maguma si de ndax man am na taw Sëñ Fallu man maaj toog Sëñ Soxna bi say sama rakk la. macha allah waaye suñu kër daanaka ñëpp ay jàng. xale yeeg mag ñeeg ñëpp ay jàng. ñëpp ay jàng fan ngeen dëkkee. ñu ngi dëkkee Géejawaay Asegna. kon ba nga nekkee tout tànk ba tey amul benn dëkk boo dem pour jàng fa fii Dakar gii Asegna gii nga toog jàng fii ba mën fi li nga fi mën. ah kay dem naa Touba. ah dem nga Touba. jaar naa Touba. daa maanaam tarbiyu. waaw ñaata temps daanaka. ay 2 ans. def nga fa ay ñaari at yooyu. 2 ans laa fa def donc bi nga juddoo ba tey ci daara ji rek nga nekk dugaluñ la école lu tubaab comme yii ñuy def nii ci dëkk bi. ndax man sama maam. yi jur sama papa. daanaka farataalu woon jàng tubaab. moo tax sunu kër daanaka kenn jàng fa tubaab. macha allah ndax man moom ci alxuraan ji laa nekk. ak xaside yi. ndax mën nga ñu nettali sa dund ci daara ji neexoon na lan nga fa daan dund. ah dundee daara ji moom comme ni ko ñëpp di dundee rek. ndax dinañ la dóor. waaw ak koo mënti doon tamit. dañ lay yar. ndax njàng moom noonu la. dañ lay yar waaw ñu ngi si de incha allahu rabbi ndax njàng moom. metti na mettul rawatina ngay boole njàngum xasida ak njàngum alxuraan. ba pare war a nekkaat si répétition yi. di xëy di dem programme. loolu lay xaw a gàllankoor sax yenn saa yi suñu jàng. ndax programme yi ngay dem yu si bari mooy loolu ndax ñun daanaka dañuy am ay jafe-jafe. pour bu ñu waree génn dem programme. mais naka ngay organiser woo war a dem ci daara ji jàng alxuraan war a maîtriser xasida yi
ñu ne la ñëwal programme bi sàngam nga jóge fa daw ñëwaat naka ngay defee sa emploi du temps. xam nga dañuy xëy suba gi jàng alxuraan bu ngoon gee ñu nekk si répétition yi su fekkee nag dañoo dem ba programme ñëw dañuy dem programme bu ñu fa jógee ñëw àggali suñu jàng ak répétition. Maanaam lépp rek da ngeen ko organiser. yow ak sa staff bi ñan la sa ay mag. waaw waa kër sëñ Moussa Seye. waa kër sëñ Moussa Seye mooy sama soppe yi. waa kër sëñ Moussa Seye bu Dakar beeg bu Touba. ok ñooñu lépp lu ma bëgg dañ siy taxaw yére yi may sol ak anniversaire bi may taxawal ak ñëpp dañuy ñëw jàpp ci. kañ nga njëkk a dem programme. bisu gàmm. bisu gàmm la woon. bisu gàmm nettali ma bis boobu nga nekk tout tànk ñu ne leen am nga programme nga war a dem ca programme ba war a taxaw ci ay junniy nit war a sikkar ci seen kanam. loolu de ba mu ko njëkkee def kontaan naa si lool ndax man daanaka bañ nekkee xale lañ commencé di fontoo njàng mi fépp foo ñu fekk dañuy nekk takk ay matériel di jàng def yooyu yëpp di kuréel la ilaha illallah. te lan moo tax ñu tànn la di la teg ci kanamu ay programme te nga am ñeneen ñoo ko bokkal loo yàgg bëgg la bi nga nekkee xale ba tey. lu ma yàgg bëgg la te tamit man mii niñ may def di ma yóbbu ci ay programme yu mag yooyu yëpp jàppee ma ko sama jëmm damay xam ne lépp Sëñ Tuubaa la. lépp Sëñ Tuubaa la. moo la ko liggéeyal. moo liggéeyloo. répétition yi naka lay demee. répétition yi dinañ wax ne metti na mettiwul. ndax sama waajur moo may répétéel. te heure répété bu jotee wala njàng. dina indi beneen kanam. day jël diggante baay ak doom teg na le indi diggante nit ak moroomam ak lig bokk Sëñ Tuubaa loolu lay indi. mooy fent yaay fent wala lépp rek dañ koy teg ci xasida yi. waaw day ñëw jox ma xasida gi jox ma air bi ma war répété ne ma su ma ñëwee na moo ko balaa moo ñëw naas def sama pëseef ba moo ko. donc da la fay bàyyi dem. yow nga concentré wu bu baax ba xool. li ngay jàng pour mu mën a mokk ci sa bopp sa moroom yi naka ngay dundee ak ñoom ngay dox ci mbedd bi ñu lay xàmmee nga dëkk ci koñ ñëpp xam ni sëñ Moussa Seye moo dëkk fii nga nekk tout tànk am ay moroom yow ñoom naka la ñuy mel ak yow naka la ñuy comporté woo. daanaka ñoom moom daanaka dañ maa bëgg ndax ñi ma bokkal koñ daanaka tout tànk yi dañuy ñëw kër ga lu bari di ma seet si te tamit man su ma gisee loolu day tax damay gën a soññ ma gën a góorgóorlu bu baax a baax ndax loolu nekkul dara mais ab soññee la. ab soññee dañu lay soññ nga dem nag ba bëri ci loolu ay soppe sa digganteeg sa soppe yi sa digganteeg sénégalais yi parce que Sénégal yëpp ku ci nekk jàpp na ni moo la jur lan moo ciy sa xalaat. waaw soppe yi moom wax dëgg yàlla moo seen fay ndax nit ku la bëgg moom day wax ne yëg rek moo koy fay ndax man. sama téléphone papa bi yàlla xam na ni ay message yu dul jeex waaw te maa ngi leen di jégalu bu baax si yenn saa yi yéex a répondre bi ma yéex a répondre message yi ndax damay nekk si alxuraan ji nekk si xasde yi xëy nekkaat ci programme yi te loolu ku ne xam ne day metti de doo mën a wax da ngay jógee programme sonn am na ñoo xam ne buñ la envoyé message tontu wala duñ ko gisee noonu wala ñu supprimer ko ñu ngi leen di wax ñu ngi koy jégalu bu baax a baax wax dëgg yàlla. programme yenn saa yi day dem ba fajar. waaw safar gi rek yenn saa yi da ngay toog jour boo xam ne bis bu nekk di nga jàng lu mat ñeenti programme xanaa ba fajar la. d'accord léegi nag boo jógee ci programme yi après da ngay di nga nelaw di nga nelaw lu bëri. di nga nelaw waaw. saa soo jógee programme di nga dallu. ba pare sama papa yenn saa yi damay woo may ñëw di répondre message yi benn par benn. macha allah ndax téléphone am bi boo kibbee sax di nga xam ne message yi bari na. ok maanaam moom daal yaru militaire la koy def. waaw. lan moo la gën a neex ci lii ngay def ci métier bi ci carrière bi nga dugg lan moo la ci gën a neex ci li ngay def nii lan moo la ci gën a neex. lan moo ma ci gën a neex. waaw. li ma doon ndaw. waaw di jàng xasida. waaw nit ñi bëgg ma. waaw te tamit loolu lépp daanaka man intéressé wu ma. li ma intéressé daal mooy siñ bi rek. ak samay soppe. loolu dong moo ma intéressé. di ñaanal sama waajuru góor ak sama waajuru jigéen. mbébét yi ma am si ñoom. si borom may ma kàttan ma àggale ko. macha allah te man ci xasida yi rek laa ko yaakaar. macha allah ndax ñun dañuy war a dem programme. problème oto la ñuy am.
da ngeen am problème mu oto. wallaay wasi problème oto la ñuy am di yéeg ak wàcc te ku na xam ne loolu metti day metti waaw. te moom mii wallaay lazim bëggal naa ko oto bëggal naa ko kër. incha allah te ñaar yii nii. jànguma France jànguma dara ci xasida yi dong laa ko yaakaar. di wax nag oto bi. sama papa Serigne Medoune Sey borom tawféex. moo ko dégg. macha allah maa ngi koy wax ne maa ngi koy xaar. incha allah maa ngi koy xaar bu baax a baax oto bi moom incha allah moom laa ko sas. di wax mbokk julliteeg mbokk taalibe ñu jàppale ma si bu baax a baax. macha allah dañu lay bàyyi nga am loo ñu béggalaatee laataa ñuy àggali parce que bëri naa ay questions yu ma la bëgg a laaj tey. mayaat ñu dara ñu dem ci publicité yi déglu journal bi doog a dellusiwaat ci plateau bi sëñ Moussa bismillah. wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman muqaddamatul amdah fi mazayal miftah salla wa sallama alayhi al-fatahu bi alihi وصحبه كما ملا الأقداح اللهم بقوة الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد ذي التكريم وعلى آله وصحبه من به وبملئ سلامان وعليهم رضوان كنت لي بما رحم جلازل أمداه من أب مكتوبات إليك وإلى عبادك آمين يا رب العالمين وبشر كليته عليه الصلاة والسلام بكتابتها وقراءتها والنظر إلى حروفها حيث كتبت أو قرئت أو نزلت إليها إلى الجنة التي وعد المتقون واجعلها فيها مما تتخنى به خلق العين آمين يا رب العالمين وإنك لعلى خلق عظيم وإنك لعلى خلق عظيم وسط برب العرش الجود والعفو مع المصطفى والله لي مرد صفي وسط مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مالك وخاني بسوء ولي كان بالمنى ولي قاد يخلصا بخن ما سوي ولكت خديما في امتداء محمد عليه صلاة الله ما جان لنبيك ولكت خديما في امتداء وسيلتي عليه سلام الله مولي وزافسوي وانا كل ذي علم وزين ورمبة عن المصطفى في خلقه قائز والوعي وجه وسول واصل واسع له سياب بعنان الله ونوزمي وسيم ووقام وسيل وسيلة إلى خير ربي سكرو خدمة لكوي وفي كريم وايد الوقت أتاك بكل سوانا ما لزل جرب ركوي ولي النبي للبرايا رسول من بكل سوانا
ناسا غزا ظلمي والسكوي ودادي لربي والمخفى وين benn waxtu jot na ma bëggoon bàyyi téléspectateurs yi ak sa bàjjan Faty Dieng mu jébbal ñu xibaar yi ñu doog a dellu si àggali jotaay bi sëñ Moussa Seye tey mooy ganuk télévision Futur Média ab tout tànk la waaye Sénégal yëpp sopp ko ci li muy def ak li mu mën lépp rek ci ndimbalu ay waajuram nag moo tax doom boo ko amee teg ko ci ay loxo yu wóor boo ko mënut itam nga def la war ca moom Maam Faty xam naa ni bëgg nga bu doon sa sago si kar say continuer rek journal sax du am mais malheureusement ou heureusement je sais pas trop priorité au journal ñu bàyyi la ak téléspectateurs yi doog a dellu siwaat ci midi plus bi. merci beaucoup Pape Cheikh neex na xol sedd na jërëjëf mbokk yi xibaar bi ko ci gi benn waxtu jot na ci télévision Futur Média ngeen taxul mu ñëw dégg ñu